No, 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 no. waaye ma waaw mais taxawal léegi yow loo jooy. man dama laa bëgg yow say vidéo man mu la gisee TikTok maanaam man damay aimer abonné partager like man daal lépp laay def daal maanaam si gàttal dama laa bëgg man sama xol man billaay man maa na kontaan mais yow loo gis li man ba may bëgg. ni ngay waxee moo ma neex xam nga ni nga waxee da ngay jël sa temps gi nga def noonu moo ma neex ko. lan moo waaw dégg nga. waaw nan laa waxee nu may waxee. ñu naan ay yow si neex quoi. yow da ngay saboté de. ah il a saboté moom laa bëgg billahi saboté. waaw nutul. man Serigne Fallou Mbacké Seck. ku tedd ki yow ku jaram màggal nga man maam jaara laa tudd xam nga kon man sama maam la. waaw sama maam nga kay sama maam nga sama laa mënuma laa muñ nag. waaw léegi yow looree. ah ni nga waxee laa yow xoolal kii ni muy bu eggliwaat de bu egli seen wax de. yow voilà. mbëggeel moo tax ma ñàkk. billaahi lii mënu ma kaa gëm billaahi wallaahi même bu soir yow. mais mu soir. mel na ko mu soir. mais suñu Fallou maa ngi lay jaajëfal de. maa lay delloo jaajëfal. ku beel. di nga ma saboté nga ma waaw bul jooy nag bàyyi nga def na kam jox la sama numéro bul jooy bàyyi nga def na waa yow li mu wax yow man nga koo seede. alors Sall ma jàll parce que loo mën a gis daa war a am preuve nuyu naa la. ma fay naa la. noo tudd. man Adama laa tudd. Adama la ma tax sànq ba tey may wax ak sama soppe bi yow nga ne fi di ma eggali seen leen wax. àggali lu ma la sax damaa xam li muy wax rek man damaa xam ni mu la bëggee parce que dama koy gis mu lay suivre lu bari si TikTok loolu moo tax non àggali lu ma la man lu ma la àggali sa wax dama lay bàyyi nga continuer rek. d'accord yow looy def fi. ñun dañoo ñëw nii rek samedi soir xam nga rek jàng bi moom dafa métti des fois da siy baax nga ñëw changer air changer dund daal. ba ngay génn seen kër da nga tàggoo. waaw tàggoo naa. waaw parce que danga may eggali nee naa bu ma. waaw baal ma. ko tàggoo. suñu yaay suñu baay ñëpp lañ tàggoo. sa diggante yàlla tàggoo na tàggoo. ñun bu ñu génn dañuy tàggoo ñun nuru nañ la ñu tàggoo na. lii nga étudiant nga wala élève. étudiante la. étudiant nga ak conjuguer le verbe pleuvoir à la troisième personne du singulier au plus que parfait. il pleut rek il pleut. kaka ñoo ngi def nee na il pleut présent de l'INECRAF il pleut la wax mais en tout cas merci beaucoup dégg nga jaajëf. yaa mën kay yaa mën doy waaye yow li nga fekk yow yaa ko tey yow dool ni rek. maa bëgg rek. waaw moo tax nga fekk non fii mooy cassation macha allah zéro stress. xale bi daw ma ci saala yaay nde tey laa lay wayal sa juróom ñaari maam la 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 kan ko pulo ja ko pulo ba ko pulo jalo ko pulo la bégeuse lay wayal oh man lañ way oh ku baax maa baax kay affaire bi yow la bégeuse yow la
oh my sister yow la affaire bi yow la bëggee xale yi nee nañ affaire bi yow la émission bu neex baa ngi nii bu leen koy raté dee leen seetaan la bëggee. oh ay waay nee na laa bëggee affaire bi yow la xale yee ko wax ah. waaw loolu am parce que émission bi dafa naturel quoi ku ne da ciy gis boppam te li ngay def nii macha allah li may wax rek sponsor yëpp war a ñëw waaw couvrir affaire bi di ci jàpp bu baax parce que lu am solo la xale mooy doon yu mag te émission bi dañ ñaan yàlla mu bokk ci émission yi gën a màgg ci Sénégal quoi dem ba nekk international. mais yow tamit am nañ contentement trop mais tur bi. Abdou Xuma la. d'accord Abdou Xuma ñëw fekk la fii nga jàkkaarloo géej gi nii di noy air pur yow ku bëgg lu baax nga téye sa guitare nii di xalaat di yokku macha allah. waaw man nii laa ko defee damay joué ci réseau yu mag yi su ma joué ba pare playa fii dama fi joué damay joué Pikine ay xéwal fu ne daal do ay place de souvenir si plaza fépp dama fi joué biir Dakar daal fépp parce que Dakar laa juddoo mais souvent ma joué parallèle damay wàcc ci plage yi toog joué defaraale sama voix caaro yu géej fépp ci plage yëpp ah man naturellement noonu laa joobee. mais la moo tax kenn gisagul la si maison de production yi ñu lay gis carrément Abdou Xuma. waaw si jot naa def nag ay clip mi ngi génn ñu ngi koy teg ci TV am na yu may waaj nii sax pour génn maa ngi ci projet mais production yi maison production yi léeg-léeg dañuy waxtaan ñu ci bëri samay xarit lañ léeg-léeg ñu proposer la ay affaire mais li may wax artiste bu ne sa carrière da nga ko war a téye sa loxo di dem ak moom boo amee maison de production nga xamante ne day yomb da ngeen di 50-50 lay doon da ngeen di liggéey ensemble mu nekk loo xam day dóob quoi. Abdou Xuma ñu ngi lay jaajëfal bu baax mais nag beneen yoon boo fi ñëwee na fekk nga def fi benn concert fii nii biir cassation fii. non dinaa def cassation place souvenir def naa fa suma anniversaire daaw bu mag maa ngi man fépp rek jàppal ni daal mën naa xëy suba sax ne la teeru bi dama fi def sama gëm-gëm la waaw non àdduna lépp noonu la Radisson fépp man daal maa ngi ci dëkk bi fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee doomu dëkk bi laa pourquoi pas. merci beaucoup pourquoi pas kon ca kaw ca kanam Abdou Xuma jaajëfa. bu may def anniversaire dama lay invité ngeen ñëw couvrir. lan dafa loolu maa sama cameraman. waaw noonu lay demee ba mu neex. yaa may xool maa ngi lay fekk foofu yow xaar rek yow foofu laa lay fekk nee naa bu ma ko xool bu ma ko xool ku ma xool di ñëw si yow dama ñëw si yow tey moom loolu laa jotee. boobu mooy libéré waaw loolu lu baax la. moo ñëw fenn naa lu ma la bëgg a posé dama ñëw da nga may xool ma ñëw daal di posé question par force. waaw posé ñu ngi lay xaar ñu ngi lay déglu. tur bi. Mouhamed. Mouhamed la étude jàngale su ma jung. waaw étudiant laa kay. mais Mouhamed. test bi pour lan la. yow kat da ngay wax di jël sa temps man loolu tax may jël sama temps de. non man maa am droit di jël sama temps mais yow amoo droit jël sa temps ok mu ngi baax. lii métti na de ay gars yi di nga wax ci lii métti na de damay jël sama temps samay wax dama xalaat. déedéet man maa lay posé question man maa jël sama temps man sama wax dafa am rythme yow da ngay wax correctement nga ma tontu mu neex. waaw maa ngi jégalu kon. d'accord léegi Mouhamed ñoo fekk la fi nga xam ne mooy cassation ni yàgg say mbokku étudiant incha allah macha allah ana lan na waral tey teewaay bi en plus nga bàyyi place yu bëri ni ñëw fii te fi nga xam ne mooy cassation. tey teewaay bi fii xam nga lan moo ko waral maanaam dañoo def examen ba pare jóge si examen léegi nag ñu ne pourquoi pas ñu génn changer idée yi loolu moo ñu indi fii quoi ñu nag gars yi mooy loolu. ngeen ñëw toog si air pur bi. changer air mooy loolu. discuter entre amis daal. d'accord ban fak moom nga nekk. école nationale supérieure des mines et de la géologie institut des sciences de la terre. loolu mun ma ko jàpp mais dafa mel ni on dirait que yéen fii ku nekk dafa ànd ak sa gel de. non entre camarades la. sa diggante ak yàlla.
non entre camarades la entre camarades la. léegi en tant que yow étudiant ah conjuguer ma le verbe pleuvoir au troisième personne du singulier à la troisième personne du singulier au subjonctif passé au subjonctif. passé au subjonctif. passé qu'il pleuvait. kon subjonctif passé am na Hein? subjonctif passé am na yow laa koy laaj yaa ko xam de. kaay Ablaye Salam léegi xam naa fi laay jaare daal di joxe li nga xam ne mooy sama mot de la fin gis ngeen li laa indoon tey ñëw naa fi nga xam ne mooy biir cassation am naa fi ay benn ñaar ñett ñoo xam ne des fois ñuy di jaay dañ na jaale yàlla xam doy na duma feeñ petit patata mais man ku ma xool dama ñëw basi yow daal di poser question ma ne mais en tout cas Ablaye Sylla gis nga ni la amoon naa contentement di leen wax ne à chaque fois ni la dee ma topp man laa bëggee ma leen di dugal si rukk-rukkaat fi nga xam ne fa la jeunesse bi nekk ñuy ka forêt tey fi la woon cassation la beneen yoon te na ngeen maa xaar feneen incha allah ayca